tey ñu doon wax naan waaw xalifa yi xaalis bi ñu leen di jox milliards yi liggéey ñëw jox leen ko ñu naan seen maam lii laa waaw léegi de ki ñu doon jox milliards yi moom gis nañ fi mu ko dugal xanaa ñi doon wax danañu noppi. yanaa jëfa Sëriñ Muntaxa ji nag ku ci waxut rafetlu ko bu fi dara xewati ba nga naan waaw gis nga dégg nga li sëñ bi wax lim jëfa ngi nii ñi may waxal xam nañ seen bopp. am na ci ñoo xam ne tey cere ji saf na laal ñu ne dégg nga xalifa bi lim waxati waaw wax ci xalifa bi nangam te ñooñu lii miig la ñuy def silence doo leen dégg dañuy mel ne nekkuñ Sénégal dañoo tukki. Sëriñ Muntaxa réaliser université bu toll nii ci diir bu gàtt bi ci milliards yi doo post Facebook doo ci xutba doo ci discours doo ci wax dara miig noppi di xaar bis nag naan gis nga dégg nga li xalifa bi wax c'est pas normal lii gis nga ñooy réeral nit ñi ñi leen topp. ñooñu anañu ñooñu borom discours yooyu anañu dañoo dem Mali wala Guinée wala Côte d'Ivoire bu fekkee nag da ngeen a nekk Côte d'Ivoire ak Mali bu fekkee leneen jib na ciy wax na ngeen delluwaat Côte d'Ivoire ak Mali te noppi bañ ñoo sonal ci naan wax leen ceeg dénoncé leen ko ñooñu tamit ci biir ñu nuy waxal la ñu bokk. munoo ne da nga nekk ci réew mi lu mel nii xew fi ñu réaliser ko mu rafet muy loo xam ne nii du pour murid yi kese mais képp ku gëm yàlla gëm Rasulullah pour yow la. ndax ñay jàngee ci université ba murid kese mënuñ faa jàngee tiijaan yaag xaadir yaag ñu dul ñoom ku ca ñëw ñu jël la nga jàng munoo fee nekk ñu réaliser lu mel noonu defal ko diine ji nga ne miig bu ëllëgee ngay xaar benn discours boo dagg benn une minute naan déggal lim wax ñii ñoo réer la nit ñi ñoo nangam ñooñu xam nañ seen bopp. waaw rafet lu leen yi rafet su ngeen gisee yeneen yu ngeen war a wax ngeen wax ci pour mbir mi équilibre tamit dégg ngeen ma ok. na ngeen ma dégg nag maa ngi leen di déglu nag xam naa xutbakat yeeg discours kat yi yàkkamti lool pour dal ci kaw xalifa yi ñoo def lii ñoo war a wax lii ñoo war a nàngam kii moom waxut jëf na ñëpp di ko gis waaw rafetlu ko bu ëllëgee nag boo amee loo ne kat lii waruñ ko wax ñu ne ah waaw rafetlu woon na lële ñaawlu na lii kon nag moom ci dëgg lay wax ba mu rafetee nee na rafet na mu ñaaw mu ne ñaaw na ñooñu xam nañ seen bopp. ñu jàpp tamit ne milliards yi tegu ci loxo xalifa yi dañ koy jël dugal ko ci seeni compte di ko noosee lii weddi na loolu ku leen jegewul nag jegewu leen waaye ku leen jege xam na ne lii tegu ci seen loxo ci yu mel nii lay dellu am na loo xam ne nag da nga ko yëg waaye am na loo xam ne doo ko yëg loolu it lu mat a xam la te ci occasion yu mel nii nga mën a leeralee loolu ci bopp ñenn ñi ñun ñi yàlla wërsëgal léeg-léeg ñuy jege ñu ni mel gis ni ñuy soppaxndikoo liy tegu ci seen loxo da ngay yëg ne ñoom lay dugg ci seen loxo ci yeneen loxo lay tegu ñoom la ñuy dundee sax am na ci ñu ma ci xam ñu bari ñoo xam ne lay génnee ci seeni tool ci ay milliards la ñuy dundee yemuñ di ko dundee waaye ci la ñuy dundalaate yemu ca waaye ci la ñuy jël di participer ci sànce yu mel nii bu ñu ko amee loolu mat naa xam tabarkalla yal na yàlla fayal nu ko yiw yal na yàlla yàggal ko te wéral ko sag la de ku bëgg lu baax xaw ma nag ku bëggul lu baax waaye ku bëgg lu baax ne ci réew mi moom da nga ci bég da nga ci kontaan ku sa xol feebar nag yal na yàlla wéral ko ndax léeg-léeg parloo nag dafay jur lu xalifa bu bokkul ci sa tarixa réalisé nga yéene woon ko sa xalifa te yàlla dogalu ko ci sa xalifa léegi après day tax doo ci bég doo bégati mukk kon waaw lu baax fu mu mënti jógee bég ca waa mag mu ne bëgg lu baax ak bëgg sa bopp du benn ñu bari bëgguñu lu baax seen bopp lañ bëgg ñu ne ko lan mooy bëgg lu baax ak bëgg sa bopp mu ne bëgg lu baax mooy lu baax loo gis ku ko mënti def fu mu ko mënti defee nga bég ca kontaan ci bëgg sa bopp nag mooy lu baax loo gis ñu def ko te yow defoo ko wala sa waay ji nga làngal defu ko doo ca bég kooku sa bopp nga bëgg mais bëggoo lu baax bu dee sëriñ Muntaxa du sa sëriñ ci waxin moo tax bégoo ci université bi sa sëriñ bu ko tabaxoon ci nga ciy bég yow bëggoo lu baax sa bopp nga bëgg sab sëriñ nga bëgg waaye ku bëgg lu baax sëriñ bu def lu baax xalifa bu def lu baax jullit bu def lu baax ku dul julli sax def lu baax da nga bég ca lu baax loolu mooy bëgg lu baax waaw nañu góor-góorlu ci bëgg lu baax ñaan yàlla musal nu ci bëgg sa bopp tabaarkalla yàlla na sumbaat yeneeni sànce yeggale ko